barke borom Tuuba Baay Faal yi sant leen ki raw ci penku raw bépp wet moom ngeen di sax di sàkku Baay Faal yi sant leen ki raw ci penku raw bépp wet moom ngeen di sax di sàkku Cheikh Ibra Fall ku may ci moom du daanu ku bañ a daanu wéeru jël ku maanu du daanu moo gën a dëgër yu déer yi moo yor saxaar yi daw di teer ci gaar yi moo moom lu baax ku bëgg a mucc gëm ko lay sulxi daa ku bëgg a xal ku mooy ko baabul murit ku bëgg a yàlla fëgg ko mu ubbi sa bunt nga jàll awe ko baabul murit ku bëgg a jàll fëgg ko mu ubbi sa bunt nga jàll awe ko aboo rijal ku réere laajil góor ña nda góom la mi mu teg ca doqi gaaña laajal ko xam yow boo xamul kuy siidi Ibrahima Fall nga xam ne góor mooy siidi ka jolli leeral yoonu Seexi Bamba la nëbbu woon ne fang moo yor yan baa moo gaaw ci yoonu yàlla moo miin pay baa xolam du jóg diiwaanu yàlla buur baa defar na ay góor ba ñu mat ba tukkal bàyyi ci biiram góor ñi moom lañ sukkal day wulli wàllu xol ba xol bay xoole kum yër di xam bi teeki biir lay boole faal ña nga yéeme nga ba yéem ña yéeme turu borom bi say kuréel lay riime si kër turu yàllaay ñamoo Baay Faal yi dënnum ko man day fur ci leerub tur yi Baay Faal amul lu mel ni moom te dootu am denc ko xam la mbir mu leer la nañ ko xam Baay Faal mbirum yàlla la fàdd na ba wéy la yàlla jaayee jannal lañ sax ñoom te wéy Cheikh Ibra Fall am nga lu rëy yaa xotti yoonu fi raakoon aw ci gëm ak yitte njëlbeen ba tey lu Bamba ma santaane yow la ko sant yaa ko lor saytaane njëlbeen ba tey lu Bamba ma santaane yow la ko sant yaa ko lor saytaane xalifa Cheikh Bamba yi liñ liggéeylu bëgg mu sell sa njaboot lañ déglu yaa xàll wi ba bépp sell dalal nga xel yi yaa ñu rof ay jëll yaa xàll wi ba bépp sell dalal nga xel yi yaa ñu rof ay jëll Cheikh Ibra Fall fa nga faloo góor yëggu fa yow fa nga sanc kenn mas ta sanc fa yaa ñu xamal fi mu nekk yaay baabul murid leeral nga teelu bi xamal ñu ak murid yàlla nga gën di yokk faawu faawu di gën di raw ci suuf si ak ci jaww way naa la man géwél bi Ahmadou Lamine géwélu maam Cheikh Ibra Fall lañ gën a miin way naa la man géwél bi Ahmadou Lamine géwélu maam Cheikh Ibra Fall lañ gën a miin ngir sàpp ndimbal sàpp sa jàpp bu wér yàlla na ñu jàpp Fall ba kenn du ñu róor alhamdulillahi di santaat Bamba ngir moo waral ñu mën a téeñu yan ba di way ba it di sant ak di tagg jantum yolloon ka set ci siggi jara wayal yow miiri jaal yi raamal baabul murid yow la ñu xam di màggal yow la ñu yaatal péy ba ngay bëngeemu ca xadratun ilaahi doo sëngeemu ñëpp la xam ñëpp la bokk warmaal di des yaare boole ko hadi yàll yaa mata xam yaa mata am yaay kenn sa melo yi duñ ko gisaat ci fenn amoo morom Fall njaga seex amoo morom yaa jël joxe wutale ko junni juróom amoo morom Fall njaga seex amoo morom yaa jël joxe wutale ko junni juróom yaa jàpp maanu def ko muy saweeru koor jébbu lu gën jàng ci yow yaay génn góor sant la war na jéem a roy la war na yaa wane ngir mi woote wax ji wér na yàlla na ñu nangul yàlla na ñu yokkal pas-pas yi bañ taxoo di way di kennal sa barke laay ñaan seexi mun taxal Basiir yàgg fi lool ci barke yàlla may xadir ak seexi am di fal te yàgg wér lool barke te gaa yi yàlla yëpp bokk xool sama sëriñ alxaaji Mbàkke yàlla na yàgg fi lool ci barke kañ na raw na Cheikh Gora Diop na gën a am ay daara ci barke Ahmadou Lamine Baara bismillahi rahmani rahim barke borom Tuuba wa qaala aydan Muhammadun Zey asmaa ahli badrin kiram bismil qadimi yéen murid lay tàmmulee di fekk marid tey ñaan xaqiqatul murid bi Seex Saalihul Mbàkke bismil qadimi yéen murid lay tàmmulee di fekk marid tey ñaan xaqiqatul murid bi Seex Saalihul Mbàkke xamal ne moom laa fa sa woy bayit yu neex a neex ci tey moo jar di tagg ak di woy cay Seex Saalihul Mbàkke ku baax te yaatu yërmandeem ñëpp a ko xam ñëpp la yéem doon na may yurey ca daam cay Seex Saalihul Mbàkke moo yaatu baax te xareñ moo seetlu wóor te gaaw ci jañ ak ñot di ay waxam du deñ cay Seex Saalihul Mbàkke moo baax te xam lewet xareñ moo seetlu wóor te gaaw ci jañ ak ñot di ay waxam du deñ cay Seex Saalihul Mbàkke moo tedd rëy te mag gi mbir bari njariñ soree ki lor te laq ngor soree ki wor cay Seex Saalihul Mbàkke duma ne moo ko nangamoon mu mel ni waajun fi xamoon te xëy ko folli fal keneen cay Seex Saalihul Mbàkke nañ ko xamee woon ci manam bitee ki biir te ak ci amam tey jii la raw na ngeen ko xam cay Seex Saalihul Mbàkke ndaw li fi soobu bay xoral war na mu koy di jaajëfal te xam ne moo ko soob asal cay Seex Saalihul Mbàkke du am morom mat na borom jamono yëpp mooy borom Cheikh Bamba moom la tànn doom cay Seex Saalihul Mbàkke yaa rabba qarnan saalihu nee naa la kunta naasihu waa ji la sopp faalihu yow Seex Saalihul Mbàkke yaa rabba qarnin saalihu nee naa la kunta naasihu waa ji la sopp faalihu yow Seex Saalihul Mbàkke anta salaamun mu'minu wa mukrimun muhayminu wa muslimun wa muhsinu yow Seex Saalihul Mbàkke anta karimun wa azim ka booyi wasfin bin nujum wa anta rahmanur rahim yow Seex Saalihul Mbàkke
anta kabirun wa azim ka booy wastin bin nujum wa anta rahmanur rahim yow Seex Saalimu